Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. waaw tudd nañu pare tudd na ko Seydina Mohamed. bismillah gannaaw loolu it ñu yëkkati cant gu nga xam ne ñoo koy jëlee ci waa kër gi nga xam ne ñoo yor xale bii ci biir kër gi cant goo xaye sant nañ ko ay way juróom sant goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem mu ñëwati it am àgg na fu ne wax dëgg yàlla kenn ku mën a doon xamuloo ko ci jàpp njaamuram rafetal digganteem ak i dëkkaaleem bàyyee mit ab sang la xalifa yàlla yàlla guddal fanam mu mandi lool ci waa kër Serigne Babacar Sy ba tax na xalifa moom ku nekk gis na ko aw doxinam daal yéeme na daal ndax man mi ci xam moom xam naa cofeelam gi mu am ci waa kër Serigne Babacar Sy kon su fekkente ne yàlla dogal na fam na doomam tàbbal ko fii ci Mbadiar fa baat doomam tàbbal ko fii ci Mbadiar cofeel na moo tax lépp mën a li mu yaakaar ci waa Mbadiar ci wàllu yàlla na ko ci bur yàlla wondu ko Ndeye Khady yàlla na ko yàlla may Serigne Mbadiar nit bu liggéeyee nee ko jërëjëf ndax xam na ne jëkkëram sama jarbaatu lenke la néew na doole waaye kenn xamalu ko dara mu ànd ak moom ngoraam su amee baax na su amul muñ na loolu nag képp koo xëy ne ko sa borom kër incha allah moo liggéey ci kàttanam kon yaakaar na ne xale bi incha allah bu soobee yàlla mën na cee def bari ndax jigéen ci ëpp bari na loo xëy doom yaa ngi dóor ci ni dën waaye la ko waral ndey ja dafa nekk ci metti mu muñ ko liggéeyal borom këram ak la muy néew doole ak la muy sew liggéey boobee mooy topp doom ja bu ëllëgee doom jooju kenn mënu koo tee faj ay soxla ba tax na loolu lépp lu ci bàyyi xel bu baax yéen jigéen ñi na ngeen doolee góorgóorlu bu baax bari na léeg-léeg waaye di yóot dara mu jafe lool ñu naan nangam fekk yaa jaatee tànk ya defe naa ne kenn ku ci nekk xam ne wala moom danaa wax fen waaye lu mu lépp dëgg la ku ñuul sa jëkkër yàq sa doom kon fexe na nga fexe ba fi ngay dugal sa borom kër nay doon foo xay bu bànneex rek lay doon ci moom boo léegee doom ji rek moo koy añ ba tax na kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp fan wu gudd waan ak sutura et di ñaanati na ma ko daan ñaane rek yàlla nanu yàlla doole dimbali nanu góorgóorlu ci way jur yi bu baax ndax bis mee nag ngeen dégg rajo bi ñu ngi koy rappelé fu mu toll rek ak borom xam-xam yi way jur amul moroom képp koo desal gannaaw yëkkati keneen da ngay perte addina perte àllaaxira ba tax na kon ñu góorgóorlu ci way jur yi bu baax suñu ko defee rek incha allah li ñu bëgg daanu ko am tey boo léegi li ñu bëgg daanu ko am benn bi ko ñetteel mooy lii ñu def rafetal gi mi ngi nii mbooloo maa ngi nii Mbadiar kenn desul ñëpp fekkee ci na ko waaye su fekkoon ne woote gisul kenn du jekk du rafet waaye fa tabaarakallaa ñoom it ni ñu wuy see yàlla na yàlla noo ngi ñaan ci yàlla képp ko xëy teewe nga jotaay bi yàlla na yàlla fa saajo far say bàkkaar lii suñu mbégte la bu baax a baax borom kër gi kenn ku ne xam ne sama digganteeg Malick xale bii moom dama ko jur ci ndey jur ko ci baay toujours loolu moom dama ko di wax njabootug Mbène Seck njabootug Malick Ndiaye laay wax muy soxna mi fi jiitu ba kii fi mujj a ñëw ñoom ñëpp maa leen jur ci ndey jur leen ci baay ba tax na kon nag fa tabaarakallaahu dama leen di ñaanal rek fan wu gudd waan ak sutura seen kër baay gii fa tabaarakallaahu am naa bët bu ma koy xool bëgg naa li ma leen di wax bis bu yàlla sàkk njabootu Malick ak njabootu Youssou nag boo koy seet daa mel ne dañ cee raw ci man ba tax na kon danaa di bàyyi xel ñooñu ñaar ñooñu ndax la ma séqoon ak ñoom xañ na nit ñi xamuñu ko waaye yàlla xam na ko ba tax na kon nag noo ngi doolee beesal sunu cofeel ci seen njaboot di leen doolee lépp loo xayee waaye nekk na ca mu jaaxal ko wala lu mënti doon bala mu ko kii na fexe ba ma yëg ko rek
bu nu mënee daanu ci jéem lu nu man bu nu mënul daan ci jéem la nu man ba tax na kon nag nunu doolee góorgóorlu bu baax ndaxte nag dañ ne borom xel mu gudd te du diisoo genn wàll nit borom xel mu gàtt du diisoo dañu kooku dof la kon nag dee leen di diisoo di waxtaane njaboot gi di waxtaane dëkk bi di waxtaane kër gi lépp loo xamee nit mi ngi koy def ci njuumte ñu wax ko mu dellu gannaaw bu ko defee rek sunu tey dana rafet sunu ëllëg dana rafet kon noo ngi balu àq dëkk bi yëpp di balu àq ñëpp yàlla na buur yàlla boole njëggal fa tabaarakallaahu li ma leen di wax rek nit bu xamante ne mi ngi ñaan deewalewul bor deewalewul bàkkaar kooku texe na adduna ak àllaaxira kon nag noo ngi ñaan njaboot gi fi daje yëpp ak geneen njaboot gi lii yàlla leen ko yàlla defal noo ngi balaax ñëpp di balaax ñëpp yàlla na buur yàlla boole jégal wa salaam soxlaa ñu soxlawul maa ngi leen daal noo koy nit buñ la waxee nga dégg waxoo ko ñu ko def buñ tafee bu ñu waxuñu ko kon dégg ko xale bi li nga wax kenn mën yaay borom ci ñaan su waxee su mag kee moom jéem la xam dara sax soo xam ne dama ci kàddu jox na ma ko loolu laa jot jéemu la dara jéemu la doom benn lu dul rek daal loo ci bay bu ma ñëwee demal kenn bay waaw loolu moo war jërëjëf Ndiaye jërëjëf loolu ñëpp am nañ de maam Xade ngi noonu de Khalifa Gueye la ñuy wooyee sa baay kooku Matar Gueye baayam Matar Gueye kooku nag Fat Dame Lo la ñuy wooyee yaayam Fat Dame Lo nag Anta Seye ndeyam Anta Seye nag moo wàccoon Sam rek am fa Matar Gueye mu jur Khalifa Gueye waaye Fat Dame moo nag moo bokk ak Ndumbe Dame Ndumbe Dame wàcc Ndëngur am fa Masi la Ndumbe bàyyi Samba Ndam mu jógee foofu ñu yóbbu ko Ndëngur ba tey bu am fa Barama Ndumbe Dame Barama Ndumbe doom jur jaal mu jur ma kon maay sa baay maay sa séeri maas mi nga xam ne nag macha allah yal na yàlla guddal fanam rek sa suma rëkk te du ma rëkk yow nag yaay xaritu Maguette Ndiaye maa xam say maam sa maam Anta Seye ba mu wàcc ba mu jógee fële Seyeen fenn rek la wàcc tabaarakallaahu ndaam xam nag am fa Fat Dame Lo ak Ndumbe Dame yal na yàlla guddal fan nga am Seydina Mohamed waaye jërëjëf waay ma bañ a kontaan
sama aawo yi lay jël sama aawo yu baax yi soxna Nogaye Ndiaye soxna Mariette la ilaha illallah xoolal màggatu nopp si jaboot bi Soore Ndiaye màggatu nopp si jaboot bi waaye ba ko rek la ilaha illallah jël naa la bu yàgg waaw maam Khady daal yàlla na ko fi yàlla may tabarakallahu Serigne Badiane di gërëm maas taxawaayam rafet na macha allah suñu rakk la ah mënu jàppee benn yenn kàddu yi wala yenn wax yi nga xam ne léeg-léeg mu rëcc yi ay maas daf maa takk maam Khady baax na gépp baax mënu ma koo sant lépp dama koy gërëm di ko ñaanal yal na yàlla dëkkal fanam yal na yàlla may di ko ziar bu baax a baax yal na yàlla dafa ko jàmme àdduna ak jàmme alaxira ah fi ne Mouhamed nii yàlla na ko yàlla def mu nekk ay magi Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bés cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam